tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la boroom yërmaande bu bari déglul te xeraw lu nax. salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral daleen ak jàmm ci seen formation Photoshop ci suñu leçon tey incha allah ñu fas yéene ñëw gis lu ñuy wax guides wala boog lu ñuy wax ay guide nga xamante ni moo lay permettre boo doon dessiner dara nga def ko lu nekk place bi nga xamante ni moom la war a nekk sàng njaxe sa affaire yi. boo ñëwoon par exemple ci Photoshop nga daal di ñëw view boo ñëwee view mën nga ñëw fi par exemple new guide boo defee new guide fii mën nga tànn par exemple numéro bi nga bëgg guide bi nekk fa yaa ngi gis numéro yi ngay gis nii te par exemple bu ñu tànnoon 4 daal def ok da ngay gis lan guide bi fii la ko indil moo nekk nii yaa ngi gis line bi moo nekk nii par exemple bu ñu tànnoon def new guide aussi tamit daal di def vertical par exemple daal di tànn par exemple 5 xoolal fi mu la ko indil ci 5 bi la ko indil net aussi tamit mën nga ñëw fii par exemple view nga daal def clear guides donc dañuy gis ne da koy effacer mën nga ñëw view aussi tamit nga daal def new guide layout fii boo ñëwee mën nga tànn custom da ngay gis yoo xamante ne peut-être mook Photoshop ñu ànd with column ak yu demee noonu mën nga ñëw tànn custom boo tànnee custom par exemple nga daal di ñëw columns am na rows donc mooy amida yi ak su foofu yi boo ñëwee fii par exemple mën nga tànn dañoo bëgg a dessiner drapeau Sénégal donc drapeau Sénégal mu ngi composé woo si ñetti column vert jaune rouge donc nga daal def 3 par exemple vert jaune rouge bu fekkonte ne dafa am row par exemple vidéo bi mën nañ ko tànnal column dafa lañ bëgg mu nekk fa ñu def 3 dangay gis ne lan da lay indil da lay koy séparer waatal ci digg bi mais lan bëgguñu koo def léegi nañ bàyyi ba ci kanam boo ñëwee fii aussi tamit yaa ngi gis diggante yi line yi diggante yi ci nekk donc mën nga koo wàññi fii donc mën nga koo yokk bu la neexee par exemple nañ ko wàññi ñun ba mu nekk 0 daal def ok donc moo nekk nii bu ñëwoon tey par exemple nañ dessiner vert jaune rouge bi donc bu ñëwoon ñu daal def ok gisoon nañ nañu utiliser shape ci suñu leçon yi passé bu ñu defee daal def shape par exemple daal di def ko par exemple ñu daal koy def si new layer bu bees daal di def daal koy dessiner comme ça donc da ngay gis lan ci line bi lay nekk lan net da ngay gis da lay indil sax point yu rouge yi pour wala ne yaa ngi ci yoon ok donc couleur bu verte la par exemple lañ tànn couleur bi d'accord comme ça mën nañoo ñëw par exemple gisoon nañ beneen yoon pour dessiner pour kii ci Photoshop aussi nañ tànn lii par exemple ñu daal di ñëw ba ci cat bi fii comme ça gisoon nañ lu ñuy def ba fil li waxoon nañ lu ñuy def lan jaune couleur bu jaune d'accord nañ ñëw fii ci swatch si ñu daal di tànn couleur par exemple oh no way nañ def new layer pour dugal fi shape bi daal di tànn beneen couleur daal di def lan alt backspace bu ñu defee alt backspace da ngay gis lan mu defal la ko comme ça donc mën nañoo def contrôle D pour génn ci sélection bi amaan nañ beneen yoon aussi tamit bu ñuy jaar pour def loolu mën nañoo ñëw daal def contrôle daal di ñëw cliquer fi dañuy gis trait yu rouge yi da lay permettre lan nga cadrer ko normalement ni mu war a nekkee comme ça gisoon nañ aussi mën nañoo utiliser par exemple brush tool bu ñëwee fii par exemple ñu tànn couleur bu rouge tànn ko fii daal def ok mën nañoo utiliser brush tool par exemple ñëw tànn brush bi par exemple ok ñëw commencer dessiner ci kaw nañ def hardness size bi little bit high hardness waaw ok lan moo tax duñu utiliser shortcut bi daal jiima d'accord dañuy gis lan boo ko defee nii c'est la même chose d'accord ok defar nañ version rouge ba pare mu lay des étoile bi jàngoon nañ nu ñuy kiiwee shape donc boo ñëwee fii boo ñëwee custom shape donc mën nga ñëw fii am na benn shape bu ñu téléchargé woon star boo ñëwee fii par exemple nañ def layer bu bees d'accord ñëw shape vidéo bi moo nekk nii ñu tànn ko par exemple dañoo bëgg a xam vidéo bi exactement fan la war a nekk ci digg bi la war a nekk exactement donc mën nañoo ñëw fii beneen yoon pour créer ay guide donc mën nga ñëw fii yaa ngi gis barre bu ñuul bi nga xamante ni dafa mel ni comme genre règle nga xëcc rek daal di téye da ngay gis ne da lay indil fi nga xamante ni moom ko bëgg a teg ñu ngi xëccaat beneen par exemple moo nekk nii ci digg bi net la war a nekk par exemple comme ça bu doon tamit ay kalam mën nga ñëw xëcc fii donc bu la neexee nga xëccee ko noonu bu la neexee nga ñëw view daal di defar say guide yu bees bu la neexee boo defaree say guide ba pare nga bëgg bañ a juum parce que boo ñëwee boo taxawee ci kawam nii boo ko xëccee da ngay gis ne lan nañ def vie boo ñëwee boo xëccee da ngay gis da lay topp mais lan da nga bëgg lan logee ko ba nga xamante ni boo ko xëccee du la topp mën nga def lan where it is actually
where am I déglul te xeral lu log nax guys boo defee log guys da ngay gis boo ñëwee boo xëccee lan du bouger du dem fenn ndax lan dafa logué wu donc lañ ñëw continuer par exemple daal di tànn shape bi nga xam ne moom la ñu waroon tànn daal di koy tànnal couleur donc moom même couleur bi lay jël daal di def ok comme ça daal di ñëw fii daal ko fii lan dessiner comme ça donc yëpp am nga drapeau Sénégal mu ngi noonu donc bu la neexee mën nga effacer guide yi comme que pare nga boo defee clear gates da ngay gis lan mu dem yoonam donc kon loolu mooy li leen indiloon ci suñu leçon tey di leen jox di daje suñu leçon yi di ñëw incha allah nekk leen si jàmm.